ay dugas ba pare lay kon bama defal len ben 1 minute joy dama ene yeuram oppa da yow do nit lan ma la mare na re sa jam may yow bala makoy fatte aisha ak ali ni mujjé batay dara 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 tan yep suñu xey xol dug dëkk bi wër xey suba ba ngon di wër mais dara dara la nak lañ am muy tok ñaan yalla mu tel so ci jam mais pour l'instant ni maintenant trop man li may wax ni ay ay lepp man bir mi dafa mujj dépasser tay dang koy xolé ni sa bop na seek nit lu yagg yalla dogal ne mëno len am banexu gis dom dafa metti mais aisha en tant que djeg di sey warona defé nenen lu dul ni man buguma nit ko xamanteni ni da ngay won sa morom nit ginnam nga abandoné ko nit kenn du def lool yenni weddi yalla la c'est vrai mais nak bon man alim la yaram quoi parce que alim dafa bëgg Aïcha de trop. L'épame Aïcha là. Le temps est de mettre une trop. Je ne sais pas si tu es là. Assure, gars. Il y a le bain. Il y a le trop. Mais là. Mais là. Mais anyway. L'épame est trop. Il y a le trop. Je veux que tu te bon, moi je suis seul. Depuis que j'ai notre propre maille, je suis là. Ok. Je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Comprends? Mais là, nous sommes dans un level. Il faut que nous sommes connectés à la maison. Comprends? Je suis là, je suis là, tout est là, ça passe avec. Ça peut changer. Voilà, je suis là. Mais non, c'est ex oui. Dans moi une situation parce que vous faites un bébé, il y a une trop. Tu as le temps. Now is about time pour nous voir tant que pour une bonne fois pour tout. Ah, t'as une année ou bonne année, mais des gna deux. Ça y est, tu ne m'as pas dit que tu vas arrêter. Ma sorte, tu n'as pas besoin. Nala tay suba tay suba be fek ne yagna bëgg gënë li nekk ci sama xol té pourtant mérité nga ma wax loko parce que fété nga ma boor bu nekk sincèrement soutenir nga ma on jarna la ma wax la nan la ak nan la won tay nak muy neex muy nakari ba da nga gënë kër gi tay dina la tégal dem kan guma yegul wala no man awor man kan tay ham ho kan la
adam ne so ñew do yegle man xam wona yaay ñew way dama la bëggon def surprise rek dal na rek ah comme que dama la digon set ci semaine bi ma téla wacc man xaar ma jaar fi rek am sa téléphone wona la ba sonu jëlo sa téléphone bi ma xal la ñu may def ki su fi nekké duma tal dara tal xon may ci bi ñu ma sané ah yow nanu baata de David, na def ça va? Est-ce que tu es là? Oui, c'est bien, mon ami. Ah, c'est bien, c'est bien. Oui, pourtant, je ne sais pas si tu es là. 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 Ah, c'est le fond. David, tu es là. Té li ma gëna neex ci mom moy gëmé wu la da la no bodof wa chéri ka ngay ni tak nak ya leg rek yow lañu xaar dé yow bo julé rek ñaanu ah lén de xamna ko mu ngi bëgga yag dé mu ngi bëgga yag loolu sax té faana mi ngi ma do wax né ka mé bi dafa xon nga wo ko ba wo nga ko si won ha ko wonako leder na may ñew dem ko dem stone in downtown I'm going to look into that okay so I'm not having you inshallah right wa chéri man ma tax ngay dem ma ñew rek ngay dem inshallah ya lu dara ah day no war Abdou ma lay massaw bu baax ci li xew deug le metti na ñepp suñu dom ci kadja dem na suñu xarit la woon nak mu yow di man aduna nak mo ngi ni suñu borom lu ko neex lay def deug le li xew suñu borom moko deugal waye nak abdou am nga ci part de responsabilité bu maga mag te li war na ye bepp way jur ndax dom dafa for te nawle la te fi amul ben problème buñ fi mënul lijeenti il est temps nak ko wañi sa xadar abdou da ngay jëfé sa xel kenn waxul bu yar say dom waye nak yar bi bu uppé mën na len sank te kadja wol won nako ndax te yaruna xamoon na fu muy tek tankam te yow tamit yar nga ko ci diine xana kay di ko ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jóge inshallah mais yow fana mais yow lan nga may yabe ci lan xam nga ci lan nga may yabe la bëgg laacc mais yow suñu relation bi nga jàpp di ko def public hein yóbbu ko ci marché bi di ko sampu saxare boobu nga xam ne fan rek la mën nga ñu di wax suñu wax ba pare man la mu gën a naqari mooy su ma waree woo sa yaay moom lan moo ci gàttal ah baal ma ko tamit comprendre ma tuuti li tax ma wax ko du dara mais ñun xam nga ñun xale yu jigéen ñi rek suñu tasee rek si suñu copain yi la ñuy wax mais du leneen yow da nga ñàkk fayda xameetuma la ok te man seen affaire yu ñàkk fayda yi ba mbëm ngeen génne ma si ok kooku lu mu xam yóbbu ko ci seen salon boobu tas ko fa nga ñëw di ko tegal suñuy mbóot suñuy secret suñuy projet mais lan la Fana, vraiment tay def mo lu mo metti te suma amul may rus naa def lu bon be mo be ok ay si dien ni noko mané lan la def xolal fi fu daf daf la bëgg nga tek ko ci suuf lo def ya ko tay
dafo jinna japp la dama sonal la yow bima lay wax li dang ko wax ko pour nga wax ko ci kanamu David yow lan moy sa problème buko David okay mono ma ci jappale nanguna mais buma yakal mais yow dimbali ma yow David tax nga may yu xoni té man lima wax dara neeku ci ayul dara neewu ci yow nak bo ñaké fayda ba David nap la lol sa problème la man lol sama yo neeku ci man faaléuma David té bul mo yu xoti ndax David sa affaire ak relation ak David buma bul ñew ci man di joyé sama mbag sama yo neeku ci da nga rouss ak layam ak yow da nga rouss mais li wax ju yaaxu la man sama digënté ak David dina la ci waxati dara nga bax hein dina la waxati len yo sa jikko bi ngi lay jing mais ragal na ne deug la yofu seytane yi yofu badol ak nafiqi man mi nga koy def yo ma yo fin jaar yeb David tax nga tok fi dima yoxo ni dimbali ma yo so seytane fi ma jaar ak yow do def li ngi fi def tay baxna baxna amma ma ngi lay massaw yow tamit té di lo wax walé bi ma am ci kadja mom nga ci am ndax bayam nga té di la bal wax bu baax nak Omar ndax gis na ni nga taxaw sama njabot xeyna suma télona def li nga ma xelal kon tay li am do am amna luma metti lol nak duma la ko neub de amna luma metti lol amma ndax tay dewu kadja bi ben responsable rek lam muy man mi Omar astaghfirullah bayil ngay wax wallahi bayil ngay wax man Omar bayil ngay wax tudal yalla tudal yalla amna luma metti lol ndax sama nawle bi ma nek ci kër gi di souké xamatu mo numa koy xolé oma man mi ma ray kadja astaghfirullah tudal yal abdou yow bo defé ni amina ak souké lu ñuy def tudal yal abdou tudal yal tudal yal tudal yal Bem, xala la Sénégalais bo bu ñi ray yegg nga. Yeah, I heard. It's sad. Quand da américain dañ ma jaa. No mëne timé doomu chambre en tant que jigen diko téré bu mu dé. Quand da afi bi daf ma choqué ba tay. Xam nga fi lé non la mel. Mu lay ray ci lu tuti. Té xamna affaire bi ay drogue parce que drogue bi motax duñu xam sax lu ñuy def. She was young though. Dama ko yërem quoi. Affaire bi bu mu xewé ba tay mënu ma nalaw. Parce que li mënon la dal ku nekk. It could have happened to anybody. Yalla ko yalla yërem taxalé ko aduna. Amen. Babe. Indi ma sama computer bi ci sama sac bi. I just gotta do some work. Set us some sag. It should be in my briefcase.
Binta konda yow ba legui ni Aïcha mo ci mom ben nouvelle. Ah allo. Ño ci bokki yam. Mbiri xamatuma ci dara. Musuma xalaat ni Aïcha dina def li. Sa ko man suma deglo lu melni show. Toto mamati ben yakar. Ta Aïcha yow cousine ngam. Ñu yenn ci mom France yow. Te li tegg bi reey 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 rep. Aïcha yow mo na xarek la fi xam finance mom yenn ci yenn so boma boobe boore tofi nan promotion dara affaire ma xawa dépasser ñoo tane dara la saxal ba kañ baby kan moy Karim eyo fo jele li ci bagage yi mu don set bu sax la don't ever do that again. Bul musti duguti samay bagage di fouyé. Est-ce que deg nga lim la wax? But babe, I was looking for but me. Nothing. Don't ever go through my shit again. You heard me? Le so defé ni kon ñu di ay jigen lan lañ wa def ak ñun. Ak ñu ñaas suñu kilifa. Ya wara dala suñu xel maynu espoir mais waaw tok fi dina gëna tital. Sigel nga xol ma dama bëgg nga xamni Aïcha dina delu ci jamm ak salam inshallah. Te man dina def lepp lu ma man pour gissat ko. I'm sure fi mu nekk ñu ci jamm nañ ñaan yalla ñu gissat ko ci limu gëna gaawé. Gis nga Aïcha su fekk limu def ni moma may jamm. Ñu nax bopam. Ay problème aduna kessé lama yoo. Mais comme nous avons dit, nous avons dit que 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 nous avons dit and be strong. Aïcha, lu ko fi jax? Aïcha, c'est que di sonu na xana yeru moko. Ki liko dal ni vraiment akala. Aïcha, tu es ma cousine. Sama sœur nga. Mais franchement, ni ma def lo ni dara neexuma si. Dama xamou rek luma lay def te munuma la setan. Mais aliou mi dawlo na sama yaram bi. Aïcha, jëkkeur ju bax nga am. Li ndogal la rek. Té man honestly gisuma ni solution bi nga jël ni solution bu bax la. Binta so gisé ma baye ñep ñew fi sama nit sama mbokk ma téggi ñep ñew ci yow c'est parce que dama xamné di nga ma comprendre té fi man na fé nek lu yagg. So ken xam ko dama confiance yow même monas monuma ko ci mon wax dara wala ma dem ci mon na xam nga ni dafa jégué jëf té xam nga lolu arrange wu té su ko yego net duma mësa baye ma def li. Binta, allô, man na la ko gëna yërëm fouf. Yërëm ko. Ak bëgg ko. Moo tax ma def sacrifice yi yëpp.
xam nga ni fan yi ma toog nii yëpp gisuma ko. Nekkuma ak moom mi ngi may dofloo fi ma nekk nii. Mais réaction bi c'est normal. Man leer na ma ni suñu demee ba si biir. Leer na ma ni yaayam dina ko teg pression mu takk beneen jabar sama xel dal. Mu leer ma ni Aline takk na keneen te dina si am doom insha allah. Noonu rek laa ko mën a fayee. Man franchement méthode bi nga utiliser nii dalalu sama xel dara. Aïcha Aline sa jëkkër la. Mënoon nga toog waxtaan ak moom. Waxtaan bu jaar yoon Aïcha amul solution bu mu mënoon fay. Waxtaan naa bu sonn. Binta fu ne jaar naa ko fa. Mais dara. Xam naa Aline nii rek laa mënoon a def pour régler situation bi nga xam ni tax na mënatuma tëdd ba nelaw. Aïcha? Fii wol sa Aïcha. Aïcha yow doo taw fay def gulle nii yow. Déggal jazz. Eh nu demee? Maa ngi nii rek. Kon yow yaa ngi si town ba léegi? Maa ngi fi kay. Pour man de yow yaa ngi ci leneen nekk feneen di ma ci say festival la. Voyage bu ndaw la woon rek waaye ñibbi si na. Oh yeah? Yeah. Voyage? Baax na noonu. Kon de yow yaa ngi si jàmm rek alhamdulilah. Mais yo, it was nice seeing you though. Nice seeing you too. Alright, take care. Mm-hmm. Baby, what happened? What happened? Who the fuck is she? That was just a friend of mine. I must look dumb to you. What do you mean dumb? I look dumb to you. I look dumb to you. Right? I look dumb to you? Stop fucking playing with me. Stop fucking playing with me. What was that about? That was just a friend of mine. Yeah. Stop. We'll be right back.
yaay dugg sa bop de lay kon baama defal len ben 1 minute de joy dama ene yeureum oppa da yow do nit la ma la ma de na re sa jam may yow bala ma koy fatte Aisha ak Ali ni ñu mujjé ba tay dara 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 tan yep suñu xeye xol dugg dekk bi wër xey suba ba ngon di wër mais dara dara la nak lañ am muy tok ñaan yalla mu teul so ci jam mais pour l'instant ni maintenant trop man li may wax ni ay lepp man bir mi dafa mu jé dépasser tay dang kay xolani sa bop na seek nit lu yag yalla dogal ne mëno len am banexu gis dom dafa metti mais Aïcha en tant que djeg bi sey waro na defé nenenu dundi man buguma nit ko xamanteni ni da ngay won sa morom nit ginnam deug nga abandoné ko nit kenn du def lool yéni wéddi yalla la c'est vrai mais nak bon man alim la yaram quoi parce que alim dafa bëgg Aïcha de trop leppam Aïcha la da tay limi dund metti na trop dang koy xor nga yeuram ko assor ga yalla baax yep yalla baax na trop mais nak mo lol de ben way lek na na trop yalla bu ko dak mo bëggu ñu waxtan tay waxtan la jam jam rek yalla ay deglu bon xam nga yow so sello depuis yag na trop maay ñu ngi nek Okay. Té suma sañon suñu digënté passé fi. Comprends? Mais bala ñuy dem benen level, il faut que ñu tok ku nek xamal sa morom yaay kan. Comprends? Té gis na né sa yi mo tuddé xam nga sa passé rek. Sa kanam changé. Wala nga mer. Mais lan la? Sa ex bi. Lan moy situation parce que bul fatam na bébé tam yag nañ trop té mayna la temps now it's about time pour ñu waxtane ko pour une bonne fois pour tout ah tay nak neexul ba neexul mais dégg na dëgg sa yo ci démé ba ci bëgg wax rek ma sorti ci ndox bu sedd naan la tay suba Mais fait que yag na bëgg gënël li nekk ci sama xol. Té pourtant mérité nga ma wax loko parce que fété nga ma boor bu nekk. Sincèrement, soutenir nga ma. Kon jonne na ma wax la nan la ak nan la won. Tay nak muy neex muy nakari. Ba la nga gënë kër gi tay dina la tégal dem. Kan guma yegul wala no man awor man kan tay xam ko kan la